boy café Touba he sa café amul suukar de dum ko fay xoolal pulo baal sa dof bi nga nekkee dafoo jinne jàpp la mënoon naan sama café ba pare naan ma ay saful suukar ba nga xamee loolu lu la tere nga delloo ma ko mani dama doon tàngal sumu biir rek café bi amul suukar boy café Touba he dum ko fay de salaamaaleykum pël bu rafet hey Rihanna ari waay Rihanna exin cey aka saf xorom kii waa pël bu rafet si loo nekk namm naa la ay nammanteel de waroo gëj boutique bi wax naa la waroo fee gëj yow dum la jog boisson kese dem ci teg leneen dem la jog 20 000 francs nga bool ko ci boisson bu gan bi di ñib nga jog paas ñeenti junni nag pël bu rafet yow su ma la amul woon dama lay créer déedéet bul mu création def mu tubay rek nga may sol ndax mun laa jege loolu rek nga bëgg waaw mais boy dessin animé bi war na neex de waaw père da ngay laajte ki kay tukk sa bënn sànni ba réer lay doon mais boy mbaa Boutikou koñ bi du ñëw nangu sama fans yi non père Suluxu yow gars yi ñoo la bëggal seen bopp bon de toute façon yow yokkal cere dolli ñeex rek concurrence moom foo jaar mu am mënu si ñàkk de moo boy ñun ragaluñu loolu de boy ñun ragaluñu concurrence tim Alaaji Suluxu Njaay ak xaali rek